paa bii ma gis gars yi di taf xaw ma Moustapha du xaw ma qu'est-ce qu'il y a. kuma saaga delloo naa ko ba ca xuri ba. Sénégal da ngay seet lii rek xoolal Moustapha Sy Al Maktoum wax ju ñaaw yu muy wax nit boo kontaanul si lu muy diriger ab dëkk mën nga wax mais booy wax ba xam ne boo waxee ba pare dañ lay saaga nga ne yow ay centaine de personnes ñoo topp sa ginnaaw Moustapha Sy war nga xam looy wax gaay nañ déglu vidéo bi nga xool saaga yi ñaaw yu muy saaga. kuma saaga delloo naa ko. Sénégal da ngay seet lii rek da ngay seet lii xam nga kii ay xale ndaw bu ñuy dem ñii nekk ay baykat ñii nekk ay maçon ñii ay menuisier di dajale seen i 1000 francs seen i junni ñëw di la jox addiya ci xale bu ndaw liggéeyoo goroo yettoo ngay taxaw di saaga ñoo xamante ne ñoo la gën ci lépp da ngay seet lii rek foog ngeen xoolaat seen taxawaay kilifa da kay matee waaw yéen seen sa yow moom sa kilifa diine man jaaxal na ma lool tey nag du mat saaga waaw du mat saaga de mais dama lay wax dëgg il est temps Moustapha Sy nga xool nooy doxalee lii dafa ñaaw nekkal nit. Sénégalais yi ci boobu ñoo ñàkk fayda parce que nit ñi mënoo leen di woo ci ndajeem diine bañ ñëw toog au lieu nga wax leen li yàlla wax wala nga delloo leen fàttali leen seen diini defoo ko nga toog naan leen ay makkee gën kii gën kële ña fay toog di ko déglu sax ñoo ñàkk fay na dañ ko waroon a jóg ne ko fa ñukk romb ko fa wëy ne ko ñun lii taxu ñuy jóg parce que téeméeri nit yoo dajale genn wàll ga ñi ci ëpp ka ngay xas moom lañ àndal man nag doomoo ba ma ñëw ngay xas sama kilifa may toog di la déglu du ma ko defal kenn ku yàlla bind waaw man loolu nit yebeewul ma ko moom amul sëriñ amul dara képp koo xam ne nii man woo nga ma sam ndaje ma ñoo toog ngay xas man sama kilifa wala may xas koo xam ne xam naa ne nit ku donte ci politique lay yëngu waaye ak njub dong lañ ko toppee ma ne la fa ñëpp ko dem sama yoon du ma fa toog te keroog nga may gëj a gis ba keroog yamal xiyam nag il faut ngeen am fayda ku leen woo ndajem diine nga ñëw toog mu toog bëgg a xas mu toog di xas nit ku ko deful dara romb leen ko fa ngeen woy parce que Sonko leen gën téeméeri junne yoon guddig bëccëg suba ngoon yi nañ ci deram bi di ngawti deful leen dara aw ñaxam dong lay dundee li muy nekk nii yëpp bëgg réew mi kese moo ko teg kenn mosul dégg ñu ne Sonko def lii wala moo jël àllu réew mi kenn mosu ko dégg guddig bëccëg suba ngoon réewam dong lay xeexal kon yéen patriotes yi képp koo xam ne suñu borom jox na la am xel seen bopp yi daf leen ci ndox képp ku leen wooti ci am ndajeem lu muntu doon ngeen ñëw toog mu bëgg a xas seeni kilifa romb leen ko fa na leen ko fa ñukk ne yekk bu naqari man de barke Sëñ Tuubaa duma ko may ku yàlla bind ci àdduna rusiwu ma ko nit man fépp fu ma toog ñu fay xas Sonko bu dee man maa jógoon fekk si la danaa jóg abal la sam ndaje waaw man fu ñu xasee Sonko duma fa toog ndax képp ku koy xas damay xam ne doo ko jub doo ko baax nit ku baax du xas Sonko parce que Sonko ndaw la te ndaw la bëgg lu baax la ndaw la bëgg réewam nit nag du bëgg réewam nga koy xas kon yow yaa baaxul ñoom ñu koy xas ñoo baaxul paa bii du nitu dara Sénégalais ñoo war a ñun ñëpp ay doomu soxna lañ ñun ñëpp jigéen moo ñu jur Sénégalais ñoo war a jël baat boobu teg ko fële ay doomu soxna mooy lan kan moo fi nekk doomu soxna ñëpp ay doomu soxna lañ ñun ñëpp ay kilifa moo ñu jur nit da ngay gëm sa bopp bala may dee ñu naan doomu soxna doomu soxna mooy lan kan mooy nangu ne yow sa ndey kii ko gën man de nangul ma ko nit ku yàlla bind gëwuma ci àdduna man ab ndaw ku ma gën ndey wala ku ma gën baay gëwuma ko man li la yàlla may nag danaa la ko nangul cër bi ma la war a jox dinaa la ko jox mais mbaam moo xam ne toog ci digg mbooloo nit ñi wër ko boo ko xoolee kanamam gi xam ne kii daray leer nekkul ci moom mu toog di xas doomu jàmbur joo xam ne defu ko dara ngeen toog di ko déglu pour lan nit da ngay am fay rek sa bopp Sénégal yi niveau bi ñu toll lañu war a weesu man ndajem toogalu ma kenn sa ndaje nga may xasal sama kilifa ma toog di la déglu du ma ko def dem leen ngeen liggéey seen alal ngeen def ko seen njaboot gars yi dañ leen nax kese newuñ ci tus
am na ñu baax ñoo xam ne nii jàngale alxuraan kese lañ xam ak dimbale doomu aadama yi waaye genre politiciens yi paa bu bon bi toog ci digg mbooloo ngeen wër ko mu nekk fi di wax loo xam ne nii kenn xamul waxi lan la yow mën nga nan ngay wooyee ay nit bañ ñoo toog nga nekk fi naan ay Sonko nangam Macky nangam. dégg naa tappalekat bi lekkat foo sëriñ mu sëriñ Moustapha Sy bu Al Amine dangaa judd fu baax dem say waajur ñu baax lañ mu dangaa namp ci mbaam xam nga di lay jur nga génn ci nit dem namp ci mbaam yow loolu nekk sëriñ boo xam ne ñëwoo pour dundal tarixa bi ñëwoo pour dundal réew mi dangaa ñëw ngir dund ci kaw réew mi déedéet ñun soxluñu kooku de soxluñu loolee xam nga lañ soxla borom xam-xam bu am gis-gis borom wilaya bu am gis-gis borom daraja bu am gis-gis réew mi dundal ko waaye bul dund ci kaw réew mi li nga tàmm ci Macky Sall doo ko amee fii ci nguuru Sonko Diomaye gi doon sëriñ du tere liggéey doon ku baax du tere liggéey boo nekk yaafus nangoo liggéey da nga yaakaar nit ñi pour ñu jox la kenn du la jox dërëm kenn du la jox dërëm Mali foo mara bi nga doon gëmoo dara jaxasikat nga réew mi xam nga lañ soxla jamono ji kuy dundal réew mi waaye ñun bëgguñu kuy dund ci kaw réew mi sa dund googu nag da ngay dee soit nga liggéey nga am lu dundee waaye réew mi dootoo ci dund ba keroog ngay faatu yow jàngale woo yeete woo yëgle woo amoo xam-xam soxor nga soxol ñuul na ah ñun xoolal gannaaw yàlla gënante bi Sonko lañ fi teg ak Diomaye ku neex ànd ak ñoom ku mu neexul nga tëj sa muuti amul sëriñ amul dara. sama gars yi paa bi nag boo leen ma déggaloon da ngeen di def comme ni ma ko def man paa bi dama koo jëlale paa bi ba ma ko déggee mu naan un vulgaire violeur te kuñ na yow doomu kilifa diine nga gis nga paa bi buy wax di garaaw la di jaay ba di rëy di xullee ko di tourner ay air te paa bi mënoo ni kii lan la def pour Sénégal arrogance am bi yëpp ak waxam ju rëy ji yëpp xam nga fu mu ko teg di way sama maam wala ci sant kii taalibe yi nga xamante ne ñooy jël seen addiya di ko jox laa yërëm ndax taalibe bu ko ci jox addiya bu tuuti dina ne la nga ma joxoon daaw moo gën a duun foofu la nga ma jox daaw kilifa nan la say taalibe yaakaare nga taxaw naan nguuru ñeca Maroc ñoo taalibe yeewu leen barki sëriñ Tuubaa la sëñ Cheikh waxoon gis nga yow ma la xiyaam di nga gis ko poñe sa sëriñ naan ko lii yëpp yaa ma ci dugaloon genre bi tax muy wax sëñ Cheikh nee na yow ma la xiyaam yàlla dina ne jàppal leen ma borom sikkim bale ngeen dugalal ma ko safara gis nga nit ñi fi ñu jàppee kilifa diine wala sëriñ mooy sant wala sikkim bu rëy wala dara ju rëy fekk yàlla li mu yor mi ngi ko jox ci nit ordinaire yi da ngeen di xool kii arrogance bi muy waxee mel ni moom sénégalais yi te nag nañ wax dëgg mosoo fee def benn kéemtaan soo bëggee ñu topp la da ngay dem nga julli ji géej demal nga julli géej su boobaa ñun dinañ la topp waaye sa rëy rëylu gi nga nekkee ak sa arrogance gi ñàkk respect ci doomu aadama yi amul fenn foo ko teg lu dul diw laa sant joxal nit ñi cër da nga xool ci sa nawle yi moo sénégalais yi de fii amuñu complexe ci kenn ku fi wax ndaka su dul noonu dañuy génn tontu la ku am kilifa nag du gàggantikoo ci mbedd te yow da ngay gàggantikoo ci mbedd te li ngay def nii say taalibe rek. waaw di wax ni Seydina Ousmane Sonko yow toogal te déglu gars yi rek kuy léeboog kuy gaaruwaale ku war a rok ku wàccu raay ak ñëpp ci am fii moom au fit ku ko fi am ci yow la ko jànge ci yow la ko royee ci yow lañ ko jëkk a gisee ci lañ ko mujj a gisee waaw Pape Thiaw bu demee amee fitu tam taxaw Maroc dési ci biir naa rek tubaab yi gàcce nga laa ma Seydina Ousmane Sonko la bu lekkee alom waroon na ko gërëme cooy bu baax a baax donte yàllaa ko dogal mu wadd nag waaw ndax amu jox jubluuti woon loola waaye nag Seydina Ousmane yow da ngay kenn ci ñun ñii gaaruwaale ka léeboog ñëpp nag dañoo dese dégg wolof rek ñun xam nañ lépp waaw ku li nag xamee naak jaaloo wasalaam. gis ngeen nguuru Sonko ak Diomaye gi dinañ jëfurloo ñu baree bari ndax dañ fee ñëw dindi fi toog muy dox te loolu dafa metti gis nga sawaay yow boo ñëwee taxaw naan ñu nguuru Macky Sall moo dàq nguur gi nii xam nga loolu waxi naa fekk la ñoo xam ne dañ fee toog en moins de 2 ans ñu wàññi ceeb dëwlin suukar mburu essence gaz dindi fi toog muy dox indi jubanti nga ni bee moo dàq bii danga naan moo la dàqaloon yow parce que amoon nga ci gisoon nga ci sa bopp waaye ñun bii ñu dàqal te mooy continuer di ñu dàqal xam naa nag ci xol bu dee ak bu dagg ngay jug parce que xol bi yow moo mënut a supporter Ousmane Sonko mais boo moytul sa bopp crise cardiaque ngay def nga dee ci àll bi